ci internet bi nag moom day laajte jigéen boo ko jëlee première guddi yeneen guddi yi si topp da nga ko war a bàyyi bu noppal wala da nga war a seet ak moom. tóllanti. d'accord waaw loolu lañ tuddee tóllanti. ndaxte jigéen bu fekkee ni par exemple bi nga koy jël jànq la. première fois bi ngay def inauguration bi. jël sa secte di dugal ci biir. daf ci am ay sidit yoo xamante ne ñoo nekk ci biir ak ay déchirure yoo xam dafay am ci vagin wu ko jigéen ki yàlla bu mu nekk jigéen boo xamante ne dafa xat lool wa ilaa yow nga nekk góor goo xam ne da ngaa góore lool waaw maanaam yor loo xamante ne nii maanaam détaali boo defee pénétration ak ku jigéen ki day am yuy dagg ci biir léegi nag yooyu di dagg dañuy bëgg la lendemain nga tóllantiwaat defaat le rapport bu la neexee mën nga utiliser lubrifiant wala nga utiliser karité pour peut-être alléger douleur bi mais dañuy bëgg yooyu teppeeku woon ci biir nga sëyaat ak moom à ce que buy cicatriser wu mu mën a jël la forme ouverte sinon bu fekkee dafa dagg nga xëy la lendemain wala nga toog une semaine wala un mois te defaatu ak moom rapport buy cicatriser wu day tëjuwaat heure boo ñëwaatee di sëyaat ak moom day mel ni tey nga koy soog a jëlaat donc moo tax ñuy bëgg bu góor jëlee jabaram bu xëyee suba na ñëw tóllanti gannaawaat suba 3 jours yi moom teg leen ngay tóllanti mooy tax sexe bi mën a jël sa taayu pénis ba buy cicatriser wu dafay cicatriser wu avec sa taayu pénis mooy tax beneen yoon booy defaat ak moom rapport mu am la facilité mais une fois que nga doxale ay jours ci diggante bi yoo xam ne da nga ko noppalu saa boo ñëwaatee day mel tey nga koy suba jëlaat